jiitu ma rek nga def xam naa yoon bi dinaa ne xel bi ñànk tam jàppale sax defoo ko. da ngay voyager. loolu sa yoon nekku ci. daal sa valise bi tëjoo ko sax gisoo yére yaa ngi génn. ku jënd valise ku ci def yére yi maa ko tëju. ok waaw daal dama lay laaj te yow ñàkk nga kees de dama yaakaar aéroport nga jëm moo tax ma lay laaj. dama xam daal lan mooy problème bi nga ne ni ajoor bu bët seebee àll lépp nga bëgg ma ko laaj. am waaw waaw ma gis sa valise bi. maa tey tëju ma sama léegi waaw maa tey léegi. aéroport nga jëm laa yaakaar. sama kër mag. waaw dama koy laaj valise bi. dafa fee siis li tax muy enquête valise bi dafa fee siis nee ko yow yëg du sa tànk. sama kër mag laa ñëw. Fama kii nag daf fiy sëy moo la fi ëpp droit foofu. fii droit email laa fi am. ma ne fii droit email laa fi am. yow maa sa mag la waaye kii moom fiy sëy. waaw lan doo jox kii cër. yow bàyyi na may wax sa wax ji di càng di xam nga lan la joxuma ko cër demal wax ak moom bul wax ak man. yow lu ma dal rek yow la lu ma dal sama sëy rek yow la. dama am droit nekk ci kër gi kii sama doom la te moo fiy sëy. dañ maa laaj mais ronwoo ma ñëwal. ma ne xanaa amoo kër demal sëy. waa ne xaw ma kër. da ngay war a sëy ci mbedd mi laa dëkk. fii kër maas la waaye ma may saf kanet bu ñuy dogu ma lay naan. tata yow dog jot a tere ma naan la ngay mel ni kanet bu ñuy dogu ma lay naan ko. tey laay naan tata tey yow dama xam ndax sëy nga wala divorce nga yow bu demee divorce 1000 fois c'est lourd yabaate bay bëgg a dee siis na ma fi rek xool na valise bi rek ni valise bi diis na fii laa naan faax parce que ki fi nekk sama mag la ñoo bokk ndey ak baay droit email laa am ci kër gi droit email ok sama Tulaay. tonton patron. noo def. maa ngi fi. yaa ngi ci jàmm. ça va. ça va. tonton patron. sama patron dem na de sama patron madame. kan. sama patron. Fama. fu mu dem. tey si suba la génn dafa ñàngal nag mag yow sax ba muy dem. dafa xuloo ak kenn fii. comprendre tonton patron comprendre. yow tamit toujours du noonu booy nettali kay toujours da ngay ànd ak ay bagages nettali dafa am ay bagages yu mat sëkk li ngay nettali leerul ci man xuloowul ak kenn ci kër gi. comprendre ma dama xam ne dafa ñàngal rek ba muy génn mag yow sax. ana Miss Thiam. chéri chéri yaa ngi nelaw de tay koor bi jàpp na la. wàcc na. si egsi naa waaw. merci bien. mais doo yëg ci kaw sax nga allongé tuuti. si dinaa yëg yu laa doon xaar nga wàcc. mais ça va quand même. waaw ça va ani Fama. Fama de jël na ay bagages am génn kër gi dem na de. da ngeen doon jàppante. déedéet jàppante wuñu de. amu leen benn altercation nii de jàppante wala dara. amul benn problème de. ah oui. loolu tax loolu yëpp c'est pas important xam nga lu gën demal nga récupérer Fama nu mu gën a gaawee nga andi ko ci kër gi. mais man woowuma téléphone depuis ce matin. woowu la. depuis ce matin woowuma benn yoon téléphone gisuma appel am gisuma message am. avisé wu ma benn yoon. xoolal demal nga teg say bagage nga récupérer boo ndogoo ba pare nga dem récupérer Fama bu ñëwaat nu mu gën a gaawee rek gën a baax. d'accord waaw d'accord à tout à l'heure. Biddew maa ngi dem. damay dem sama kër. sa kër pour def fa la. Biddew xam nga yow mën nga muñ mais man xale bu ndaw du ma toog fii mu may benn benn dégg yow li nga mën muñ man mënuma ko muñ kii du ma moroomam. Tata su fekkente ne li nga jàppante ak Fama moo tax nga bëgg a def loolu jaru ko gis nga Fama li mu doon kaas fii yëpp jàpp si dara Tata. jàpp na si jàpp si loolu sama yoon nekk si man dama am sama kër te dama ko tëj. maa ngi waaw wuyu ma Tata bàyyi loolu mu sedd nga toog bul ko toog. Tata non bàyyi damay dem. salaamaaleykum. Tata toogal. waaleykum salaam. waaleykum salaam. Tata chéri la wax ak. moom Fama dañoo jàppante nee na day ñibbi. ba Tata yow Fama yéen a jàppante. Maas damay dem sama kër am naa kër. non xaaral Tata ñëw toog. non kay toog. ma dem Tata déglu ko toogal nga déglu ko.
koo jotee Fama. Mass Fama du ma moromam yaa ngi dégg xale bu ndaw di ma bennal fii man kii li mu mën a muñ man mënuma koo muñ loo tax ma ni damay dem sama kër toog fa. tanti Fama nag koy comprendre xool man mi nekk magam sax lu ko neex la may wax mais dama ko comprendre gis nga genre femme yi ñu lañ mel ci kër yi ñoom ñoo lay tooñ tey bul nangu nit ñi gisa ci ko jaru ko. yow magam nga waaye Fama man du ma moromam Fama war naa toog fii mooy lu ne mu yàq ma ko. même su fekkee sa rakk la. non du yoon du yoon. moom ku mu jotal rek moom moo la tooñ man xam naa loolu mais nañ ci seeti ñun xool biddéew islam état bi mu nekk nii tànn biddéew ci yow rek laa yaakaar pour moom yaa koy wéttali. tata Fama li mu wax ni jàpp si dara fàtte na lépp. xol bi dara nekku xol ci bi dara nekku si ngir yàlla toogal fàtte lépp. te xoolal 2 jours rek la fiy def ak moom tamit day dem yoonam loolu kii neex na mun tànti. waaw baax na waaye man maa bëgg dem sama kër lijjanti nettoyer poussière beeg yooyu xam nga dama ko tëjoon te wóorul dëkk bi neexul mën na am cambriolage te du ma ko yëg. mais daal kon Fama kon moo tax ngay dem. franchement du moom. mais man maa bëgg dem xoolaat sama kër rek defaat ko. waaw d'accord dinaa dellu si dégg nga. d'accord. thank you. waaw kay. doo ko gunge ñu continué ci fan. Tane xam nga. ak Maggi Arôme sa wàññi ngi gën a yànja gën a melax ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp cafka gi xeet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi ak soble piment vert ak laaj seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak sauce Maggi Arôme roy du nur ak piir ak Maggi Arôme toggal soppi sa dundu. Fama bàyyi kër jàmbur gi ngay andi désordre dégg naa ñëw nga fi sëmbale kër gi ñu ne déetawaay na nga jël yaay jàmbur ji di ko xas yow bañoo ko xas sa yaay nekk ko ci benn dëgg nag maa la koy wax tata mi sa yaay la daf koy jox cër pour dara sax nga rus kii yore jabaram ak yaay jabaram ni ma tooge fii tooge ko sa kër moom it noonu lay def ndax doomam la fi ñëw fekk si. yaay dafa war a xam ne tata mooy yaay biddéew te tata ñëpp suñu yaay la. du sama yaay yow la jur yow moom famille bi de ñëpp la jur moom yow famille bi de rek ngay topp yow ma yow ñun toppoo kenn yow ñoo rek ngay topp yow jéeg bii dugg sa nopp yi kii sëgg sa bu suuf seddee kii sëgg sa nopp bi moo lay ruumaraat jéeg bi saytaani bi sëgg ci sa nopp yi waaw maa ko wax Fama bàyyi ma ne jéeg bi sëgg ci sa nopp yi dina ruuma nag nga yóbbu nga yuuxu yow rek yaa xam doo ko nettali kenn doo ko nettali sa yaay boo ma joxoon cër doo wax lii ci kanam lu ma saflaay wax kii day ruubee sama menaa te xamoo leen ko kii day matt di ëpp jéeg buy matt di ëpp la Fama lu tax munoo toog sa kër yow yaa fi jóge barke Demba Ndiaye ne dangay sëy bi waaw doo ko sëy maa ngi koy sëy de looy taxawaalu ne ku réer le de loin comme ku réer le et de loin de près et de loin yow maa sax nga fànk yow yaa sëkk laa wala yow yaa sëkk da nga sëkk maas kii mooy tooñ yaay booy waaw yow dégg nga jéng bi mu dégg nga jéng ku xuloo yow xam la laa jotee ta benn lay pàcc la ku mais benn lay pàcc la dafa ñëw ñu wax ko benn version na ma laaj sama version tata 6 mois la de booy laajte xuloo rek xuloo ñëw lan mu lay laaj yow sañ ngaa am dëgg ci kanamu kii ñu jox ko dëgg baay nga toog sa kër nga toog sa kër laa wax dama da maas dàqu la déedéet déggoo fi dàq dinaa ne man na déglu ma caatu yaayam toogal ma xaar yow toogal yow xam nga ne loo bëgg rek laa bëgg loolu bëggoo ma jur yow duma la jëndee keneen yow bay ma bëggoo ma duma la jëndee keneen xam nga lool déglu ma duggal ci biir nga yor ndànk bul tàggu kenn dem sa kër toog ay waay sax yooyu daax nga ma non du tax waaye yow ay ma li nga wax la yow moom yaay naka jekk da nga ma jur te bëggoo ma yow daal jëlal sama tur bi di ko nodd man xawma ban imaam ma tudd mais ku neex baat la Fama jàppal Fama bàyyi Fama teel Fama lu xew ngeen ni Fama pour nga gérer non maa sax ma dàq doo ko corrige ni ko kii ëppale woo ko fi ba koy dàq nga ne ma jëlal sa saag nga yor ndànk dem bu la kenn xamal da ngay sëy da ngay toog sa kër loolu laay def sa kër ngay waaw damay ñibbi damay jël sama bat non su ma jëlee léegi bagage mu dem nii sax nii kon jéeg bi day finaalu jéeg bi bëgg ma dem day finaalu dew ma suba laay dem mais duma laal seen lekk gu mu toggal bu ngeen naan te ngaa bañ a gedd waaw fii lay bëgg su xam nga ne kii bu toogee fii lekku naanul sa gàcce lay doon am na yoo xam ne kenn du ko wax a sarak mais Fama moo mun toog mais yow wax waru la yow wax waru la kilifa du àttee nii noppi moo gën
salaamaaleykum sama biddéew yi tey nag poisson au four laa leen andil mais attention poisson au four bi dama ko accompagner ak samay quelques légumes su leen bëggee xam nag nuñ koy toggee topp leen ma. seen poisson au four a ngi nii pare na yomb na gaaw na te neex na defar bon appétit. Ouais, grand. maa ngi Naka mu nekk? ma lay ziar. Lépp jàmm. alhamdulilah. maa ngi sant. yegsi. ça va. Looy fóot. naka weer rek. mais boo yegsi la. Ba yow. daa mel ne da nga ragal koor de. Koor gi moom kenn jëmoo ko. sinon. Oui, ça va. ana mère baa ngi koy dégg. waaw mais ñu ngi déggante. maa ngi ci jàmm rek. waaw chaque instant muy woote. ah c'est bien. julli nga def nga lii. isaan. doo sax comprendre. mais loolu mooy yoon nag loolu mooy yoon nag. oui. mais taa da nga raar. waaw mais xam nga rek mag yi mooy bëgg may ñëw gaalem di fa ndogu xam nga moom day jéem a teg xel xam nga bëgg di ma surveiller comprendre nga man ma bàyyi ko ci biir rek. ok xam nga te xamul ni léegi mag laa tamit voilà. mais dëgg la mais dëgg la. mais man nag foo naan xam rek mère moo la xamal indi fi ne problème. non du mer de. non du mer de. ah très bien quoi sinon ça va. oui nice. sant yàlla bu baax a baax. mais grand su ma bëggee invité sama xarit fii nii du garaaw ah. non boy amul benn problème. bu fii sa kër la. oui invité ku la neex. dégg nga. invité ku la neex. su fekkee xam rek dama am sa benn copine boo xam ne dama ko bëgg a invité fii quoi moo tax ma ne xaamal laa ñëw ba pare. ah sa benn gel mu bëgg wax. waaw yow du xoolal invité ku la neex. invité ku la neex. ñëwal. merci waay. Iso yow. merci beaucoup waay. Femme ñu reer. suur naa. Femme lan ngay mer. xanaa déggoo li ma la wax suuruma lekk bi kese sax dama la suur sa jëkkër seen kër gi rek laa xamul nu ma koy def suur naa. di nga woor ba heure bii nii di mer jógal ñu dem reer yi tamit. lu sa yoon lekkuma ba naa sa lekk bala ba sa jëkkër te dama bëgg nga génn ci man. kon baax na. jéeg bu am patience bi nga doon kii billaay maa ko bañ rek di matt ci kaw di ëf ci suuf jéeg la boo xam ne te neexutu xuloo ndax du mer bokkul ma kii xuma luy sekkareem. Biddew tey fii nga génn. woowaat na Fama wala. jaruloo magum jëm bu gedd ci biiram lay def xale bu ràññee sax bu geddee ma taf la waxatuma ak magum jëm. chéri dama la faaw. Biddew yeggale li ngay servi ñun ñu lekk bu coupé appétit nit ñi. mais yaay faaw dafa woo. maas dimbali ma deful sa biir ci biiram lay def te gedd na. waaw Biddew. lii mooy ban poisson. bii mooy poisson au four. au four. waaw léegi mii xanaa da nga kaa sauté. jeune homme au début danga ma neexoon ndax tu étais silencieux mais léegi nii commencé nga di ma soof ndax danga ëppal yow doo toog rek ñu jox la nga ndóof bu desee nga yóbbu
waaye lu ne nga laajte ko nit day yem palaasam. ak jiw ak ngay génn kaay la. Graay. Bon appétit. Merci. Biddéew kii bu fi ñëwati nga ber na. ber. waaw. Biddéew yaa fi ne de il faut nga jàngal ma ko.